ñi ngi sàkku ci yéen ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di ko partagé te di bës j'aime bi waaw muy gën a yaatu ndax mbokki taal bi yëpp mën cee jàpp. mbokki julli ñi suñu borom tabaaraka wa taala mi wax ci alxuraan ne lillahi miiraasu samaawaati wal ard suñu borom tabaaraka wa taala su waxee nag ne man mii de miiraasu samaawaati wal ard mooy yàlla de aji des la gannaaw bu lépp faatoo bu lépp jeexee suñu borom mooy albaaxi mooy aji des bu lépp pangoo mooy aji des kon yàlla moo fi des miiraas méngoo asamaan si ak suuf si ak li ci biir ak li ci diggante bi kon lañu tuddee al miiraas al irs nag miiraas dafa taxawee ci ay tànk yu bari baat bi nga xam ne mooy baatu miiraas ci boppam dafa ñëw ci fiq ñëw it ci baatu arab muy loo xam ne ak ndono lay dañ koy mën a tuddee ak ndono muy héritage mais su may wax ni héritage laay wax ñun ban héritage lañ am gannaaw bi tam mooy héritage bi nga xam ne moom lañ jëlee ci lii ñu jógee yun saa salaam ñun ñëpp ñu weddi ne yonentu la boo xam ne Ibrahim moo jur Ismaayil boo jëlee càllala gi ba ci Adnaan ka ci topp mooy jur yun saa salaam kon ku ne xam ne na kon inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillaahi xaanifan wa lam yakun mina mushrikiin Ibrahima de mësta bokkaale boromam kon moom yéen suy naam saa salaam maam yu baax la amoon maam yu baax moom de maamum yonentu la mu jur ab yonent su waxal na ne wa warisa Suleymaana Daawuda Suleymaan kan mooy baayam Daawuda ab yonentu la woon lu mu ko doon ne ak nubbu wala doon ci moom mooy mbaax ga nekkoon ci moom la doon ñu gisaat ne suñu borom tabaaraka wa taala ci suratul baqara mi ngi ñuy leeral di diggante Yaaqub lan la waxoon ay doomam bi nga xam ne moom mi ngi bëgg a génn àdduna am kuntum shuhadaa iz hadara Yaaqub al mawt iz qaala li baniihi maa ta'budu min ba'dii qaaluu na'budu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaa'iil wa Isxaaqa ilaahan waahidan nahnu lahu muslimuun. Yaaqooba ba mu tollee ci bëgg a wuyu boromam daa woo doomam dëkk ne ko yow bu ma la fi bàyyee yow lan ngay jaamu ci lan ngay nekk maa ta'budu min ba'dii mu ne ko ñun dey danañ jaamu sa yàlla ji muy yàlla kan muy yàlla Ibrahima ak Ismaayil ak Isxaaq moom de kenn la ilaahun waahidan wa nahnu lahu muslimuun ñun ñëpp de ay muslim dañ koy jox suñu bopp ñun ñëpp kon dénkaane boobu xam nga ne dénkaane bu am solo la. wa iz qaala Luqmaan li abiihi wa ya'iduhu yaa bunayya laa tushrik billaah inna shirka la zulmun aziim ku mel noonu it yonent Yàlla Luqmaan am ñu wax du yonent waaye alxuraan ko indi la mu waxoon ay doomam boo doom ba mu ne ko yow ci loo nekk lan ngay jaamu mu ne tekk mu ne ko maa ngi lay dénk day jaamul yàlla te ba ko bokkaale ak kenn ndax bokkaale day sunu borom du ko jéggale kon kooku bàyyi na xel gannaawam xam nga ni Ibrahima ak Ismaayil ñu ko doon joxe bañ nekkee Màkka ku ne xam na ne Ismaayil day ku déggaloon na boroma loon ku déggaloon ay waajuram suñu borom ba muy taggi Aysa dafa wax ne ko wa barran bi waalidayhi wala mu jàljaloo jabaaran xasiya moom de daawul ñàkk teggin ay waajuram
loolu it danañu wan ne kon nit ki héritage bi muy am mu gélee ko ci aw askan bu ñuy askan ci ndeyam ak baayam wala maamam héritage boobu moo koy définir mooy li muy topp loo xam ne du ko sën a bañ la mu fekkoon baayam nekk rek en général ca lay nekk xam na moo ñoon kullu mawlidin yuradu ala fitra imaayu nasraanihi wa yu majisaanihi nee na ci suy judd àdduna addis ba nee na du am benn fu muy féete du am benn bàkkaar waaye nee na ay waajuram ñoo koy def la mu doon ñoo koy def jullit wala yéeféer wala ñu def ko yéewut dëkke kon nit ki mënta daw ba daw askanam loo daw rek am nga foo bàyyi ko moo tax suñu doy bi ñu tëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne wajjatu kulli lil wadoodi samadi za xidmati lil mustafa muhammadi alhamdu wa shukru ma lillahi ala nabi waladi abdallahi tàmbale nag lim ay maamam ba ci àddinaan kon ndeke kon nit ki munoo fexe mukk ba mucc ci boo du Isaa mi nga xam ne suñu borom daf koo bind mu am ndey te ndey jëyit ba lu mu ko tegee daf ko ne yow day yow yaay jigéen ci jigéen ñi safaytuka ala nisaa'il alamin kon moom am na ndey ju baax bu ñu ko laajee nag inna masala Isaa ka masali aadama xalaqahu min turaab summa qaala kun fa yakun suñu borom moo bind aadama ba noppi la mu ko def yaa da koy ràng nag ay médailles mu doon ab yonent Ibrahima sax aadama sax suñu borom jox na ko ay téere kon moom bokk na ci kon mursal yi nga xam ne amoon nañ ay téere kon loolu moo tax mbokk yi miraas giñ koy wax dafa taxawee ci ñetti wala ñeenti xeet yoo xam ne mën nañ ko dégg ci miraas mooy suñu borom bu ëllëgee bu ñu pangee ni ñuy donnee ñun ñëpp doon lépp doon albaax yi waaye it beneen bi mooy ndax moo bind nit ñi beneen bi mooy almiraasul amwaal mooy alal joo xam ne nit da ko fee bàyyi ganeen moroomum nit doon ko gannaaw bu faatu amee ba ñu leeral ko xam nga ne ci miraas ku rey nit bañ xam ne yaa ko rey doo ko doon su ngeen bokkul diine mënu leen doonante waaye ba tey miraas mi fi mooy am na héritage boo xam ne am na ci biir beneen bi mooy al miraasu diini mu séddale ko ci ñaari cër al axlaaqul mardiya wa al axlaaqul radiya axlaaqul mardiya nag mooy as sharifa mooy yi ma doon wax ci ñu baax ñi képp koo xam ne am nga maam ju baax da nga doon ci moom ay jikko yu baax da nga doon ci moom ay jikko yu baax di nga gis sañu doon na ci wax ci bi ma doon wax sànq mooy almaal di nga doon ci moom sax liggéey xam nga ne liggéey nit da koy doon ci ay maamam bu dee tëgg la nga doon tëgg bu dee la nga doon lawbe bu doon sëy nga doon yooyu yëpp dañ ko doon doonante waaye yooyu xeeti liggéey la yoo xam ne nit ki daf koy doonante te jëlewu ko fenn ludul ci ay maamam bokkul nag ak jikko yi loolu liggéey la liggéey ak jikko baax nit mën naa am liggéey bu mu mënti doon waaye ay jikkoom nag ci biir liggéey yooyu nag am na liggéey yoo xam ne lislaam da koo gërëm ak liggéey yoo xam ne nag gërëmu ko ñooñu nag ci la yonent yi bokk ak anbiyaa yi ak mursal ak awliyaa yi nga xam ne ñoom am na luñ doon ci seeni waajur taxawee yoon boobu beneen bi nag mooy al axlaaqu radiya yusiida kal Firawna am na ay jikko yoo xam ne nit da koy doon jële ko ci maamam wala waajuram ki mel ni Firawna ak Haamaan ñooñu ku fekkee ne yow dañoo am ay yenn jikko te jur la te yaree la ci jikko yooyu mbokk yi neexul ba neexul waaye jikko yooyu rek nga yor muy héritage boo xam ne kon nañ ko mën a bàyyi xel kon da ngay déggee ci ne héritage dafa am bu matériel ak boo xam ne dafa immatériel bu matériel bi mooy mbokk yi mooy alalu adduna gii dañ ko fi bàyyi matériel la da ngay jóg xëccoo sax te yenn saa sax nga xam ne am na ñoo xam ne du ñu delloo alal sax ña nga xam ne ñoo moom seen miraas yàlla moo wax ne yuusikum Allahu fi awlaadikum li zakari mislu haysi unsayayni mu ne day dégg naa leen bu nit génne àdduna ngeen xool alalam ku nekk la mu yeyoo nga jox ko
mbokk yi ndax jamono bii ñu ko jëfee dem nañ sax ba xeeb nañ tëral bi ndax yàlla miraas ci alxuraan kay suñu borom moo ko tëral digle ko ba noppi leeralal ko boppam moom xam-xamu miraas koo gis mu jàng ko rek te alxuraan kay dañu cibb ko fa suñu borom moo ko leeral ba mu leer nañ ni mu ne day suñu ñii lañ ko def ti maa leen ko digal nag maa ko santaane ku ko def nga li ma la digal ku ko bàyyi nag nee na nag tooñ nga ma tooñ nga sa borom tooñ nga sa morom mooy jaxasoo mooy kon waaye nit ñi gis nga boo xool yi ma bàyyi nañ ko fi lool dañ ko fee bàyyi di séddale ñi nga xam ne wax maam ge daal dañuy séddale ak ak séddoo waaye yenn saa sax ñu atte leen ay nit atte leen ci diine l'islam ñu ne ah déedéet loolu jagul ma diggaale li ci imam Malik nag ku ko xeeb nag yàlla ak yonentam xeebuñu ko moom moo wax fii te moom amul ahlul madina fekkee na lu bëri daañ jàngale ci jagin saa sallam moo wax ne doom joo xam ne xamuñu baayam nga xam ne juddoowul fa mu war a juddoo doom jooju du donn mooy wala du sinaa kenn du ko donnale ci lislaam mën nañ koo may nag may ak donn bokkut mën nañ koo may waaye doon na alal jiñ teg moom amu ci cër am na ñeneen ñi ñëw di wax yeneen di wax nag seen waxi bopp la waaye te loolu sariya moom bii nga xam ne mu jàng te imam Malik moom ku ko wedd rek ah mën ngaa wedd waale mag ñi waaw wax yàlla moo ko dénk lu bëri ca loolu kon ma wax ne bokk na ci ñuy wax ne bëgguñu am ku am xus bu nasab mooy ku am askan woo xam ne leen war na dox mooy wala du si naa kenn waxul sax ci xisa mooy du warul jiite am ñu ko doon laaj dana jiite waaye dañoo soppul mu jiite ndax dañ koy tuumaal waxuñu warul jiite de dañ naa doon ma xam kenn waxu warul jiite déedéet dañ ne soppul mu jiite dañoo bëgg imaam buy jiite mu doon ko set wicc ku ñëpp xam am xam-xam lépp mate looloo tax fànn boobu mu yem ci waaye kenn waxut warul jiite loolu it parce que bàyyi xel bu baax a baax kon loolu nag war nañoo bàyyi xel ci ne sunu boom bu ñu joxe ndono muy ñaari ndonoy alal day jeex waaye ñoonal jiitil jeex nag mooy ndonal diine islaam ndonal taqwa ndonal ragal yàlla nga xam ne mi ngi tàmbalee ci yéen saa salaam jaar ci saaba yi taabiin yi ba egsi bi fii ba ci réew mii dafa di wax ne loolu xusoo si yàlla boo xoolee Afrique du Nord doomi naa xoolaat ñun ñi nekk ci Afrique du subsaharienne ban dëkk moo ñu ëpp ay nit ñu baax ci gannaaw ñooñu te bu njëkk rek dañ daan xeeb nit ku ñuul moom dañ ko doon xeeb ba di ko jàpp jaam di ko jaay kon tey suñ demee ba egsi bi kon loolu ay xéewal la ay tawaaf faax la yoo xam ne war nañ koo sante yàlla te téye ko nag mooy axlaaxu diiniya yooyu al miraas googu dañ koo war a téye muy mira moo xam ne muy xéewalul islaam goo xam ne dañ ko war a téye jàpp ko loolu nag képp koo xam ne da ngaa bokk ci axlaax googu mooy muhammadiya la nag axlaaxul muhammadiya la moom foofu la jëm tàmbee axlaaxul muhammadiya la loolu nag soo ci bokkee ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga bokk càllale googu di dox ba ci sa waajur ak sa maam jël ci càllale googu boo jàddee yoon nag mbokk yi war ngaa mën a tege ci aw yoon xam ku nekk xam nga sa bopp soo jàddee yoon da ngaa jàdd yoon te njuumte la tege ci yoon. ñu ngi sàkku ci yéen ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di ko partagé te di bës j'aime bi waaw muy gën a yaatu ndax mbokki taal bi yëpp mën cee